gën a yéeme ci moom du tur bi dong li tax ñu naan ko le général du hasard fat nay aajo ku ne def na lu ne ci mbir mi moo tax bu ñu nee ko le général rek dafa jot wala sax dafa jaadu mbokk yi jëmm ji moo daan génn ci TikTok bi daan joxe résultat score exact jëmm ji moo daan génn ci réseau yi daan wax li ñëwagul tey nag Allô Sénégal seet si ko pour une première fois bu dee gulet mooy lu mësta am tey dañ naan gulet mu génn fas yéene def ay révélation dañoo jëm ci 2025 année wu doy waar tey ngeen gis béjjën yi génn ngeen gis xarfa xuufa dëgg daal di génn am na nag révélation yu mu war a def moo tax loolu génn jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal le général lañ génne ngir rek ay révélation dañu duggee ci 2025 bi ak tiis gone gi nga xamante moom mooy soxna Jaariyatu Sow ñu jàpp ki nga xamante ne moom moo ko def jëf ju ñaaw bi violé ko ba pare faat ko defeere nañu ko waaye sëñ bi am na lu mu ci war a wax am na itam lu mu war a wax ci làmb xamoon ngeen ko digganteem ak làmb moo daan wax lu kenn daawul dindi ba ñu bëri sax dañ naan moom moo daan dee sëriñ si moom moo tax nag mu génn tey dëggalaat na ko sëriñ si mu daan dee moom mooy toog waxal boppam ci score ci làmb diggante mu Eumeu Sène diggante sax ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2 ak Siteu làmb ji dafa taxaw ñii ne diggante Zarko ak Gris Bordeaux ku ci daan Modou Lo war na laa mën a jël waaye xam na ni Modou Lo du bëre ak Zarko dañoo bëgg a wax ni it Modou Lo na waaj am na lu war a xew ci kanam a kanam ci biir année bi ndax ki nga xamante moom mooy soxna Adji Sarr génnaat na dafa bëgg ñu juger ko une dernière fois digganteem ak Ousmane Sonko bëgg na mu leer wàllum politique sëñ bi da koo téye ndax am na ñoom ci samp bu baax a baax te xam nañ ko balaa boobu dañ koy bàyyi suñu kilifa gi le général mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan cheikh bi général nuyu naa la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax a baax di ñaanal cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mu yàgg fi lool tànd ak wér di ñaanal mboolem xalifa généraux yëpp rek suñu borom li leen naal ñoom ci liggéeyal ko yàlla ak rasulullah ak l'islam bi suñu borom may leen tal ak kartan ba yeggale ko incha allahu taala. jërëjëf cheikh bi ñu bëri yàkkamti woon nañ nga génn ci réseau yi ñu bëri yàkkamti woon nañ nga def ay révélation waaye man loolu lépp dëgg la waaye li ma yéem mooy gis gi maanaam wax lu ñëwagul nga wax ko mën nañ ni mën na tombe benn yoon ñaari yoon waaye ngay joxe ay résultats exact di joxe kuy daan di wax ba nit ñi di xam ne lii ngay wax lambatu woo ko da nga koo gis dëgg loolu lan la àndandoo la rawaan la gisaane la wala seet gu wér la. Lamine li ma lay wax mooy xam-xam du ay jaaxaan lu ñëwagul moom ñëpp xam na ne suñu borom rek moom moo ko xam te moom moo ko mën te moom moo ko yeeyoo waaye lu ñëwagul suñu borom léegi-léegi mu nuy wan ay mbir yoo xam ne lu ñëwagul ñii dañ ci teg suñu bët xam na muy ñëwee xam bis ba mu ñëw ak ka muy dal waaw moo tax ñu bari daawuñu ma xaar ci may gën ñii di waxe waaye ñu bari ci score yi daan joxe wala lamb ji wala du joxe ay victoire nangam man mii maa la daan wax ñu bari ci ñi ma xam ñu koy génne di ko wax waaye nag dama la xamal benn mbir nii suñu borom may na ab jaamam muy gis lu ñëwagut suñu borom may na ab jaamam muy liggéey tur yàlla guddi nelaw ñu wan ko lu ñëwagut moo tax lii di ñëw ci li nga may laaj nii lu bari xam naa ko ci te nag ñu bari nañ dul baaram xaar insha allahu taala. mais nga tiim nit ki nii di ko wax ci aajoom wax ko lu ñëwagul wax ko ay saraxam wax ko loolu lan la. sarax lu am solo ci doomu aadama ngoog dana fekk ku waroon a am gàllankoor suba ku waroon laago exemple ku waroon a xëy accident ku waroon a xëy suñu borom faat bakkanam war a ku waroon a xëy suba fi mu toll nii xeetu tolof yëpp dal ko mu xëy suba saraxe wala mu xam rawaanam saraxe mu muccul ci loolu lépp ba yeneen teraanga moo koy fekk ci loola baa xam nga loolu. il faut mu daje kon sëriñ bu mat sëriñ. loolu faaw nga daje ko xam rawaan xam xuddam xam seen askan ñoom am na xam-xam bu ñuy wax ilmun nujumi boo ko maîtriser loolu lépp da nga koy xam fi mu toll gis nga léegi nit ki ñëw ci man juróomi baaraam mi laay soxla ma wax ko ba wax ko bis ba ñu faatu moom waaw lu leer bu ma tàggoo tukki tàllal loxoom ma xool ko la war a am ci tukki ba mën na koo wax moo xam dafay dem échec moo xam dafay dem am ndam wala mu dem fa ñàkk fa bakkanam wala mu ñëw fii réussir ànd ak mbokkam lépp mën naa ko génne ci juróom baaraam yi baa xam nga ne rëddi baaraam yii ngay gis nii du hasard ci doomu aadama déedéet nit boo xam ne maîtriser nga ilmun nujumi nit photo juróomi baaraam yi tenkam yi wax la bu dee borom xam-xam dëgg wala nga maîtriser ko mën nga ko leeralal addunaam moom moo xam day sonn moo xam du sonn moo xam day am wala du am day ñàkk wala du ñàkk wala soxna si muy dugg da ci dugg ba pare décédé barki démb moo benn théâtre boo seetaan diggante l'initié sax mën naa doon hasard mën naa doon kii nu mu tudd
nu ma la ko mën a nu ma la ko mën a nu ma la ko nu ma la ko mën a nu ma la ko mën a kee expliquer sax lu dul dëgg théâtre la waaye dëgg am na ndaw si ak waa ji dañ doon génn suñu borom def mariage am seen diggante waaye nag ba mariage boobu am seen diggante ñaari rawaani jubawul ndaw si ba mu demee sëy tolof tolof boobu mu dund ci kër gi ba nar a ñàkk ba kanam dëggantaan bi am na ñaari rawaani jubawut saa yi sunu àndee jafe-jafe am na seen diggante sëy kër sa kay jëkkër ñàkk sa bakkan wala nga sëy fa am bët bu pat wala nga sëy fa sa jëkkër ñàkk wërsëg ba faaw wala alalam du daanu wala lu mu yorul réussir ko rek suñu borom loolu lépp daal di naxasaay ñaari rawaan ñàkk déggoo daf koy def jigéen joo xam ne sëy na ci kër ay at yu bari amul tut tànk saa su jëkkëram sëyee ci moom ba pare tur man bi instant bi day génnaat loolu day am rawaan yi ñàkk déggoo daf koy faral def moo tax juróomi baaraam yi fépp foo mën a ne nga foto ko yónnee ko ma leeral la sa diggante ak ñoo yam mais am na lu ñu wax ni yaa ci gaaw muy tukkil nit tere nga gars yi ñu dem ci gaal gi ngeen leen kaay leen ma jox leen visa ku ma ko ñaanloo boo ko ñaanoo am ko assurance boobu nga ciy demee sëñ bi Lamine ñun liñ doon lambatuñ ko xam-xam dañ koo fekk ci keppaar judd ko ci ndey namp ko ci baay wala juddoo ko ci baay namp ko ci ndey mu doon doy ba mu doon doon boo xam ne suñ Tuubaa ko ñaanal suñu maam Sidna Ali kan karamallahu wacca lambatuñ li ñuy wax billaahi wal kitaab waxewuñu mukk ci suñu tey bakkan waaye dama xam ne la visa déposé nga ba sonn ñun la xaaral dem nga ambassade ñun la déglu ma yow mi nekk sax ba Italie wala France wala fépp foo mën a ne am liggéey bu bëgg déposé këyit toog di xaar mbirum këyit du ma ci yóbbu nit ñetti fan ak lu mu munti doon rendez-vous bi lu mu sori sori ñetti fan nga koy wax dama ni ma jox la càngat benn la may def ma liggéey ko sama diggante ak sama borom nga bàyyi na fa sa passeport wala këyit ba wala ma xam turu fa ngay déposé nga gis maa nga ñàkk maa gis laa wax yàlla xam na ko ma noppee ci njël la du ma liggéeyal nit këyit muy wees ñetti fan loolu mu saam te yaa ngi ciy am résultat ba léegi ak confiance bi nga ciy demee ba léegi dama la wax ni la nit ñi xam nan ma man du ma tëj commentaire nit du ma seede mukk lu négatif xanaa mu ñi ma yàlla dëgg du ma lekk lu léewut du ma wax lu ma dul def du ma dem fu dem wut ñaan suñu borom moom ci may kuñ tëflil nga am barke billaahi wal kitaab bi mbirum kayit examen ba war a def dem nga ñetti yoon amoo entreprise bi nga bëgg a liggéey yëpp nga say CV ñun la xaaral déglu ma wala da nga bëgg a génn réew mi dem ambassade bàyyi fa sa kayit ñu toog man ñetti fan ma génn la réew mi mais ñii coow naan cangat nga gën a mënee wàllum cangat moom taal nit fët dafa am juróom-ñaari xeetu sunguf yoo xam ne xëy na su ma ko limee sëriñ su bari daan ko pirate moo tax fi mu toll da ngaa fekk ma xaw a jàpp waaye beneen émission bi lu may wane lay doon juróom-ñaari sunguf yooyu ak juróom-ñaari parfum yi may àndal bu dee alal nga bëgg wala bayre boo xam ne bëgg nga ko yow ba àdduna bépp ku yeewul lim sa tur billaahi wal kitaabi ngóor si ñuy wax Wally Seck barke borom Touba Mbàkke mi ma yaakaar sangat gi ma sangoo ba tax turam bépp foo dem ci àdduna fekk ko fi sangat bu ko gën a garaaw mooy man billaahi Wally Seck dafa am sangat bu mu sangoo yàlla xam na ko du ma wax ci côté boobu ndax ñu bari ci côté bi ñu ko jege xam na ma dañuy jëflante waaye cangat ga mu cangoo laa wax nga xam ne moo ko may li mu am tey wala li mu am tey loxol mag da ciy dugg xam-xam ak baatin def ci dugg bu roccee ko ci moom dootul dese dara tur lay dese ci moom muy doomu Thione Seck waaw dafa am loo xam ne juróom-ñaari sunguf lay doon sunguf bu ne da ngay dem ba dëkk ba ak diggante dëkk juróom-ñaari dëkk yi dox seen diggante nga fexe ba lijjanti ko fa ak nu mu munti demee sunguf suuf yëpp dajal naa ko benn dëkk bu ne ak benn dëkk ba juróom-ñaari dëkk lay doon nga fexe ba am sunguf sa boole ko juróom-ñaari laj koloñ yi bu dee nit ki mulku dunya la bëgg mooy nguuruk adduna du ñàkk alal di des ci dundam wala bala moo faatu di nga lim ay këram wala oto mi ko soxnaam sangat googu mooy man ku ma ko musa sang suñu borom defal na la tawfeex ponk li ci réew mi xam nan ma waaw du lu may moo tax ñuy xëer suba ba ngoon di la rang déggoo li ma la wax fekk ma sama kër gi nekk Grand Standing waaye nag ay jaaxaan du ko mooy wut lu leer a ko fiy jële ndax kun ko xës jox billaahi wal kitaab yaa fus amul de waaye bu la neexee tëddali naaw foo jaar doo fa jaaraat nit du mën ci yow dara kenn du lépp alal incha allahu rahman lii kay ma la ko wax. mais dañ lay jëwee nag sëñ bi ne samp kilifa nga gën a mënee ci kilifa yi jëw la nag loo xamante ni man lu ma di yëg faa ma ne yëggaay ko. nguur gu bees gii ngay gis nguur gu bees gii bariwaat na ñuy jël teg leen ci kaw ci gouvernement bi
am na ñu bari ñoo xam ne su ma roppee sama loxo ñoo ci loola ñu bari ñu foll leen samp leen fa yóbbu tamit sama jëmm jee ko def béjjën bi nga gis bu jàpp dama ko yor nii rek de samay loxo lii lu war a samp jële ci kanam ñett lay doon waaw samp nit garanti ko ay atam yu bari garanti ko ni ko moom kenn du dox digganteem ak ay yàqu-yàqu ak wala liggéeyam bu daanu dégg nga wala soxna soo xam day am jafe-jafe ci gàttal daal ko garanti samp goo xam ne alal rek lay faral di am lu ko suñu borom teg nag na ko tegoo waaye ku jigéen jur du jéem ci moom pexe ba mu sotti loolu nag lu doy waar la sama guy gi ma yóbbu la fa sangar dafa damay def boo génnee koo romb geeral ak moom lii moom maa la ko wax yàlla. loo tax ñu naan kaay xeexal a gënal kaay lekk. fuuf fi mu toll nii mbirum xeex sëriñ si xam nañ ma ci mbirum samp sëriñ si xam nañ ma ci lii ñu wax bayre boo xam ne waxuma bayrantu de sëriñ si xam nañ ma ci baa xam nga nii. ndax yooyu sëriñ see la ko seedeel yow. dama ne sëriñ si yi fii sangu si bariwaan na sëriñ si ñu lim ni ci internet bi ay xaas nangam ak nangam gars yi duñ jug sama kër ma wax la ko tey. sangu si. barki borom Tuubaa du jaaxal yàlla xam na ko ku ma ko jox suñu borom defal la tawfeex. baadu koo dem këram fekk fa sa bénjën mu sampe. booy jaay jarul ngay liggéey ba sonn amoo yaay marchandise mënoo fexe ba teg su ma la tegee loxo loolu dañ ku ma teg loxo suñu borom defal la tawfeex lii maa la ko wax. mais dañ laa gën a xamee xettali góor goo xamante ni dafay fooye boppam wala góor goo xam ne rab daf koo jàpp ak yooyu noonu dañ laa gën a xamee côté boobu nag. gis nga góor goo xam day mballu di fooye boppam loolu don la lu ma suñu borom may baa xam nga ni barki dem bu déggoo xale bu ndaw bu am 12 ans bu nu violé ba pare rey ko déggoo ko fi woon xale bi tudd xawma jaare soo xawma loolu lu day war te daw yaram xam nga la ko defloo waaj lu ci bari en général mbirum rab lañ ko defloo rab mi tax ngay masturber yu di mballu yow bis day dootul soxla estermo deret lay soxla waaw masturbation xam nga masturbation mballu xam nga ko ak man ni mu soree li koy génneloo doomu aadama bu ne la deret nit laa soxla yow fi mu toll nii automatiquement immédiatement mën nga ko inte doo xam sabab bi lu mu doon mën ngaa tuur deretu nit rend ko ba pare wala nga rey ko ba pare toog di soog a comprendre yow lu xew baa xam ne masturbation mën li ma la ci ñett yu koy def la doomu aadama waaye nag mën li ma la ci juróom yoo xam ni mën na koo def doomu aadama ba dundam gépp moom da cee noppi bari war na ñoo xam ni vidéo porno yi ñu seetaan moo leen ko yónnee moo leen ko yóbbee faaw am na fu ñu toll dañuy masturbé wu kooku mbirum rab moo naan la saa yi jugal pëkk jugal nga dem jox ma estarme dama ko soxla ndax rab am na fu muy toll day mar sa estarme la yow lay dundee ñaareel bi mooy dafa am lu ñuy wax njaaloo xel nit ki fu mu toog rek xelam bi day nekk si jigéen te war naa gis faatu wala ma gis awa du am ci ñoom soxla waaye bu demee këram image bi day des ci ñoom nu mu mën a def day masturbé wu dégg nga masturbation ne ku koy def du gudd fan ñaareel mooy sa sidditu awra day bàyyi si sàkkara bi day bàyyi dootoo doon góor ñaareel mooy mën yu day oyof mën yu bi saa su demee oyof jógal nga xaar ñett yi problème rein mën na la dikkal néew kartan waxuma néew kartan de waaye mën bi fi moom oyof rek télé moo lay dikkal télé moom bu la xësee dal kenn dootu la faj waaw télé billaahi bu la xësee dal kenn dootu la faj mën ngaa dem garab gu garab jinne nag mën nga ko jël waaye fekkee yaa ngi yëg sa bopp dum tuut am na garab gu ma lay fëggul gu ñuy wax si faa ul marit li des dund dootoo néew kartan maanaam nit ki nay yëg tuuti rek bu dee même bu dee tuuti rek lay yëg boppam bu dee day jug wàccaat ma jox la garab gu ñuy wax si faa ul marit nga di ko boole ak meew mu tàng di ko naan boo ndékkee bu noppi guddi boo reeree pare nga naan ko li des sa dund yow dootoo soxla mbirum garabu kartan lii kay man maa la ko wax ñaata nit laa ci faj kenn xam ko waaw maa la ko wax mais sëñ bi dama bëgg ñëw ci soxna jaari moom nga wax ki nga xamante ne moom mooy def jëf ji jàpp nañu ko El Hadj Gueye la tudd yaakaar naa jàpp nañ ko ba sant Gueye de soxna jaari te dégg naa ci interview papam mu ne mag waa ji def jëf ji ñaaw ji ñoo doon ànd seen ñaari doom yi ñoo daan demalante di dikkalante loolu nga war a xam du tranquille du conscience tranquille ma wax la rab li muy manipuler doomu aadama fan yii la jàll ay jamono amoon na ko dugg biir néegam tëdd ak soxnaam tëdd ak ñaari doomam tëdd ba guddi jël paaka ren ñaari doom yëpp mag ak rakk mu jam ñëpp ay paaka ban sedd ban pare daa yéen bopp bi di daw la ko def loo nga war a xam la ma doon kooku rab en général moo koy def la doomu aadama bi moo tax bu njëkk da nga daan dem kër ma sàmba wala kër ma diw fekk fa ay xàmbu ñu leen tuuroo soow wala sax àjjuma leen saraxal laax
kër goo dem amatu fa rab yi jinne yi ngi ci nit ñi fees fi dal di yàq lu bari jigéen ñaata jigéen nga fi jikki-jikki amuñu jëkkër ñaata góor bari waa na góor gooy laaj mun la 70 ans la wala 50 ans du am soxna di waaw te nag day fooye boppam ba jeex alalam di dell ginnaaw wërsëgam di yàqu yaa ngi dégg léppam di yàqu ba ku ma àndal sax da nga jik ba ci ak moom day soof moom waa ji day soof ñëpp rab da koy def jigéen ñii amuñu borom kër mooy ak yàlla gu bari gi yëpp nga gis mbirum rab doo koy def waaye man moom rab ci ñetti fan ma tàggale kook doomu aadama rab yabu la de. billaahi masturbation booy toog sama kër booy dem doo ko yóbbale da nga ñëw ma dina ko automatiquement bàyyi la nga dem. mais ci làmb laa bëgg a ñëw gars yi nag bu ñu gisee sa image rek dañuy xaar làmb. Gris Bordeaux ak Zarko. ñaari mbëri déjà kenn ñëw fi. am na ku ci ñëw ma déggal koy sarax ndax dama xëy woo ko sarax bi doon lu xaw a doy waar ci waa kër Fass yi waa kër Gris Bordeaux yi waaye li may wax mooy Zarko na préparé na wàcc lu mu man làmb ji nii may wax ya guddi yi nii bu ñu bëriwoon Gris Bordeaux daan ko. Gris tii ndam ni nii. tey la ñaata 4 xaw ma 3 fii ba la 5 ba 6 ba 7 ba juróom-ñaari fan yi Zarko bu jikko ci boppam def sarax ya ko war bu demal ci làmb ji mën na caa jëlee naqar waaye biir Gris bu deful le tout ba fi mu teg mbir mu bañ ko faa jële bu demee ci làmb ji du am dara. Zarko est-ce que mën naa dëpp làmb. moo ci woo ma dëppar ni làmb ji jox la victoire bu leer nga gàddu sa victoire ba làmb jeex nga soog maa fay sama xaalis. maanaam yow làmb da ngay garanti mbëri ba mu am ndam wax ko ni muy daane. du ma garanti ci làmb kepp man boo gàddoo sa xaalis ñëw bu dee mbërëm nopp dama la toogal indi sa xaalis ñu toog ñu waxtaan waaw bu dee mbir moo xam ne yaa ngi koy sàkku di ko te man la gàddul sa xaalis bu noppee nga soog a fay man. dikkal ma ci nopp nga ni. laa ilaha illallah gis nga nopp gii juróom-ñaari fas-fas lay doon ma jël fas-fas yépp nag tiimal ko penku wax yaa jalka yaa karamat daamu tilka jaajaa kuse allahumma yaa jal Moussa batuta faasiwat def nii. lii moom jotul lu mu doon. luy la man def sa yaa ngi di jag-jag gi wax sa tur bu ma la fasee billaahi boo tëddee nelaw sa nelaw day dagg foo jaar da nga wuy waa ji kenn mënu ci dara moo tax nopp bi du ay jaaxaan moom lu leer a ko fi gënee façon nopp bi nag chaque semaine 313 fas lay doon waaye chaque semaine day jeex damay xam ni la nopp sëriñ si ba ñëpp nga koy woote mais nopp du ñëpp ko man baa xam nga leen na nopp ak bayre bokk na ci secret wala bokk na ci ñaan yi gën a jafe ci sëriñ. mais damaa toll fële dégg ñu ni yaa ci mën ndax dangaa yor secret bi pël yi yoroon ñu naan ñam joodo. gis nga kii fas wu weex tàll laa ci joxe ak juróom-ñaari gàtt yoo xam ne ci ay bëy ngir soog a am fas wi fasu nopp gi mën na noo toog di waxtaan billaahi wal kitaab ma jàppal la ndaw si nga bëgg jox la ko. ci benn jotaay. barke Serigne Touba Mbacke du jaaxaan dama la gàddu sa xaalis nga ñëw ma liggéey fas gi jox la ko sa ndigg nga koy fas dafal ci glace ba mu seet guy nga wiccax takk sa ndigg toog 24 heures du ma la ko may te fu ndaw si mën a nekk mën na la faa fekk sëy yi tas nii maa ci gaaw diggante yi relation yàqu nii ku ma ci fasal nga am ci ndam yaa jalka yaa karamat daamu tilka jaajaa kuse allahuma yaa jal Moussa batuta faasiwat waxtu wa ngay nelaw nag guddi laa koy liggéey bàyyi la ba ngay nelaw ma def la may def tifli su ma nelawee su ma fasee automatiquement da nga jóg sa xel mi yépp guddi gi ci waajale na mais dama la mës a dégg nga wax ci wàllum am doom nit ki nga xam ne mënut a am doom nga ne na yar xarum tuddam ba mu mat na mu bëgg mu mat ko mu doog a ñëw ndax xam nga ni boo ca duggee day am ndam. Mamadou Lamine loolu moom bari naa ci ay torondoo du ma lim dëkk waaye bari la naa ko Touba rek feeñ Touba gii rek li ma ci am ci torondoo mën na juróom-ñaar ci loola dëkk boo yàpp ne amu fa torondoo am naa ko fa mbirum am doom dama ciy gaaw jigéen ju taxaw nga am amato nga bëgg a am amoo nga ñëw ma liggéey waradallahu allazina kafaru bi qaysihim lan yanaalu xayran wa kafallahu muminina qitala wa kana allahu qawiyan asisan def la may def jox la nga raxasee ko sa biir benn bi nga daal di koy raxasee sa kanam boo sëyeeg waa ci jële ëmb ak lu la ko mënti teg billahi booy sëyeeg waa ji di ci jële ëmb jëm si yoon saafara sama lay jox nga liggéeyee ko sa kanam balaa moo fendi nga joteeg si borom kër góor sax ngay taawloo loolu ci gën a neex am Mouhamed daa lay jox mu gën a yomb jigéen ñu taxaw yow ma ci kenn yàlla xam na ko waaw. mais ci làmb laay desaat Balla Gaye Siteu taxaw na de. Balla dafa am xeetu
liggéey lakkat bu ñu defoon ci yaramam ba léegi dañul ci moom non non billaahi Balla Gaye la nga ko def ñoo ngi ko def ci peru dal carax def ci boppu néew yaram day nagam foo ko fekk mën naa cëfër nag waaye yaram day nagam moom da koy yëg loolu nag bu dañul ci moom waaye bu dañul ci moom nga gis nga gis ku sawar waaye Balla ba léegi sawar rek nga gis ci moom nekkul ci moom lu muy wane la di ko fesal waaye lan tee looluy mbir ma. mais fi mu jaar Tapha Tine nga yaakaar ne mënu faa jaar Siteu. dama ni ba tey ba muy bëri Tapha Tine loola nga ca moom te loolu saa ñooñu bësee biton du man dara ñu jotewaat ak ñooñu xool dafa am équipe bu mu jotee loon loolu fekk ko ci ba suñu joon tey ji ba përeegun waaye bu ñu laalee waatoon bu ñooñu bësee biton fan ko bëgg a jëf waaye yow Lamine loolu du ay jaaxaan loolu xam naa ko xam gu wér. mais da ngaa yaakaar ni ñooñu mën nañoo dugal seen loxo ci làmb ji moog Siteu. dama ni bal la ku muy bëreel bu ñooñu bëggul mu am ndam du am ndam ngar lan def du ay jaaxaan saa suñ ci roccee seen loxo nag bal la mën naa am ndam waaye saa suñ ci dugalee seen loxo yëngal bu demee day échec yaram bi day nagam day dee automatiquement comme ba Bombardier ak Balla Gaye deuxième fois bi kenn ku ne agaata sa morom jël tànk tegle loolu pour la Balla Gaye ne ko mës a xamee loola boo ko laajoon lu mu doon du la ko wax du la ko wax ngóor si ñuy wax Siteu lu mu mën a def ci yokk kaaraange bi na ko def fexe yi ko gars yi fexeel bu sottee day fay dootoo dégg turam lambu ji nag na ko jaral lu mu mën a ndax lambu ji koy may moo koy may li mu bëgg moo koy ñàkk te bu ci demee nii ma ko gisee nii day échec te lambu ji fii laal ko xee Siteu bu demee day ñàkk xanaa mu defaru ci diggante bi bu defee day ñàkk article bindal seet teg maanaam Siteu nii pareegul. bindal teg nii may gisee guddi yi nii ak li nekk Siteu gàllaajam billaahi bu demee ñàkk pareegul xanaa mu waaj dëggantaan dem suñu borom may ko ndam na renforcer boppam renforcer ay mbiram waaw te sangu lu mu mën ci wàllum kaaraange wàllum cat. lu mu ci mën na ko def am na mbooloo am na bayre yaa ngi dégg am na fatxon ci li muy def waaye kaaraange moom lu mu ko mën a yokk ne ko def bu ko defat bi dem na ñàkk làmbam lii moom maa la ko wax. mais ñu tëjee Adji Sarr boobu ba léegi mi ngi naan nañ ko jugé waat diggante mag Sonko da nga jàpp ne daa toog ci dëgg wala daa bëgg gaa yi baal ko. ay tappale yàggut ay fen moo yàggut Lamine damaa gis dara ci réew mi de nan def naka ju bari def sarax GFM gii nii TFM sëñ bi mbir mu doy waar nga fa fan yii daal déggoo fi woon benn comédien jékki-jékki ak ab diir déggoo ko mu tëdd na ay mbokkam wàcc billaahi yàlla xam na ko ay mbokkam wàcc lu nu man nan def sarax ubbil ko ay ñaan lu mu am ci at na ko génne ci ay nakka ak kaamil alxuraan def ko sarax suñu borom mën na koo musal mën naa mucc waaye lii gi ma gis nii mu ñëw di xeeñ baaxut de jëmul kër billaahi wal kitaab yi TFM ñoo fa ne nan yokk seen kaaraange ak seen kàllaaj mbireen fa moo xam ne fi mu toll nii bun bëggul nga dem doo soqi tànk teg beneen tànk loolu saa yi da nga koo laal na jug lu mu man loolu la am ci lu may wax. mais ci wàllum Adji Sarr bi nga ni tappale du yàgg. ay fen moo yàggut Adji Sarr moom ku ne xam ne ci jaaxan képp la nekkoon waaw moom fu mu ne sax nekkul ci réew mi waaw loolu lu ko fi jar te gis nga fii laal ko xe bari di déwén bu duggee Sénégal ñàkk bakkanam lii maa ko wax. sëñ bi lay tàggatoo xanaa ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. ñun de bu ñu sañoon day génn chaque jour wala chaque semaine wala sax ñu koy am saa su ne ndax xam-xam bi ne ci moom mën naa ne xaajaat bi génnewuñu ko tey dañu ko bett nag bëggoon rek mu am lu mu def ak ñun mu jaar daal di def ñaari kàddu ne nag beneen yoon ay dàq ndax waaju ko te bettee nañ ko lii moo tax rek sëñ bi lu ñu am rek dañ koy sante. li may wax mooy guy gi may sampee fa may defaree njaq yi fa may defee samp yi fa may tuuree deret ñu bari mosuñoo gis loolu te li may samp ci nit bari na la du yàgg dara incha allah taala ñu dem fañ Sénégal gépp xam sama liggéey. ñu am autorisation jël loolu. ngeen am autorisation jël loolu nit mosuma ko autoriser nit. est-ce que di ñu may autorisation ñu jël njaq yee xàmb yi. ni may ngeen ñëw autorisation jël njaq yi xàmb yi fa may sampee guy ga lépp ku fa sangoo am nit du fa sangoo mukk gën di ñàkk waaye nag ku ñëw na nga indi lu leer foofu ay tappale ma yow fa kenn dara foofu rek laa yam man dama jàpp ni looloo tax heure boo génnee nit ñi daw song la bayre bi gars yi daw raam ñii di sukk ñi naan ñaan képp laa soxla. loolu moom lu yàlla def ci man la ba noppi kenn mënu ci dara yow saa nga rek yow salaamaaleykum wa rahmatullah
ndeysaan mi ngi noonu mi ngi noonu mbokk yi duñu doyal mukk ci jëflanteeg moom wala waxtaan ak moom kilifa la waaw. waaye Mamadou Lamine bu nit nekkee bitim réew ak fu mu mën a ne ci àdduna biram bu dee mbirum seet mën naa ko seet a bokk biir bis mi faatu juróomi baaraam yi képp na ko foto yónnee ma ko. loxo mi ni ndeyjoor bi. bis bu ma wooyee ni ma mbirum seet laa bëgg ma wax ko ci li muy bëgg a dugg nam koy amee na may amee ndam wala bu dee day échec na mu koy defee wala liggéey kuy bëgg a samp place bu fatoo loxo bi yëpp moo koy mbiram te gis nga du ma ci fen du ma ci échec du ma ci wax lu dëgg lu ma ci wax takkal téere lu mu la wax takkal téere moo tax lu mu ñu wax lu mu ñu mës a wax takk nañ ko téere ba ci làmb football lépp nawetaan gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax ki ko mën a ki koy jéem mës tayam mbokk yi fii rek la ñuy yem ak yéen jaajëfal ko jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission jërë ngeen jëf